هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل وقال يو يونت بي نالن انما انا نك من منصر اجي واري لا كيب نا ولاي تيكي دوما لنن واري كات لا وما من اله امود بن يالا كين كو ورا جامو الا الله كود يالا الواحد كاي كين القهار كاي نتا كون كوكو رek les wara jaamu rabbu samawati moy borom asaman wal ardi ak suuf wama baynahuma ak li nek sen digënté al aziz moy aji tedd ji al ghaffar moy jégelé kat bi qul waxal yow yonent bi na len huwa mom al quran nabuun xibaar la hasimun bu magga mag waxon na len baatu nabu yal al quran wala arab du ko wax ci luddul information bu reuy information bu am solo ci lay waxe baatu naba waye bu amu solo rek danan xibaar antum yeen nak mu'riduna way deud ngeen hanhu walis alquran ma kana nekku don li ñal ma aywa min ilmin ben xam xam bil mala'i ci pey ba al a'la bi gëna kowé is yahtasimuna ba nga xamé ñu ngay xulo yalla ne yonent bi mala'ul a'la man awma fa ben xam xam ba nga xamé ne gañan fi nek di xulo fekke huma kon suma ko netti rek dañ ma wax in yuha den ñuy dey aywa ilay ci man ila anama ndare ila anama ana ndare naka man nasirun aji waré la mubinun kay aji beddi waré man loolu lañ ma dey man waré kat la isqala ba nga xamé na waxna rabbuka sa borom lil malaikati moy limna mu ci xulo bi moy tontu wante ba yalla don tontu wante ak malaika ya bam len dajalé informer len na len dama am benn mbindeef bu may bind moy bam paré bind sunu mam adam wana fi ne yalla lim bind mu jitu adama bari na lol waye amu ci lenn lum bind consulter malaaka yi wala mu len yegal waye bim bëgge bind nit nak waxna ak malaaka yi wax gam doon wax ak ñomit nekkul ne dafa bëggona jël sen xelaat waye daf len doon informer kep ndax ki mu bëgg bind ci bu ñëwé ñom dañoy bokku ci ñi koy liggéeyal dañu nekk ci service kooku loolu motax yalla informer len len dafa am kuma bëgg bind ba len ko yalla waxé ñom amna luñ wax yalla yi tontu na len loolu la lu tuddé fi malaul a'la ba nga xamé ne ñu ngay xulo wala ñu ngay ba nga xamé ne ñu ngay xulo wala bok ñu ngay wérante mune isqala ba nga xamé ne waxna rabbuka sa borom lil malaikati ñal malaaka yi ne len inni naka man khaliqun aji bind la basaran nit man koy bind nak min tinin ci ban dafa am ben nit bu ma bëgg bind waye man koy bind ci ban fa isa sawaytuhu ndem yemale nako bind ko bam pare wa nafaxtu ma euf fi ci mom min ruhi sama ro fa qahu na ngeen rot sajidina di way sujud lewo ñal ko kon li balen ko yalla di wax yalla bind gut ko mo le nak pare na bind ben mbindeef ci ban la koy bind su fekke bind na ko bam pare ma euf ci mom roho bu ban na ngeen ko sujud ngay digg aya bi bam ko bindé ba pare mu leen sujootal leen ko ñam ñepp ñu sujoot parce que waxon na leen suma ko paré na ngeen ko sujootal fañ koy sujootalé nak fofu la iblis mom la kenn mom sujoot kon fi daf leen di annoncer né paré na bind ko suma ko bindé bam paré def leen li waaw damay jox exemple mu ngi melni sa ben xalé nga né ko damay genn bu sa yaay ñëwé né ko nangam ak nangam nga dal di dem bay fa xalé yaayam nekku fi xam nga dang ko tegal condition bo xamné ñëwagul bu sa yaay ñëwé
kon yàlla fi def ne su ma paree ngeen doog a accomplir lii ma leen di wax yàlla pareewut léegi nag yaay ji ñëw na xale bi doog a wax yaay ji ne ko sama papa nee na donc gis ko fokk ko papa ji digalee ne ko waxal nangam ak fam koy waxee ji kon yàlla fi mu waxee malaaka yi na leen su ma ko bindee ba pare na ngeen ko sujjóotal du foofu lañ sujjóotee parce que yàlla bindagut ko ba mu ko bindee ba pare nag ba ëff roxo gi ak ren ñoom ñu doog a exécuter ordre ba mu leen joxoon fa sajada dal di sujjóot al malaikatu malaaka ya kulluhum ñoom ñépp ajmahoona mboole seen malaaka yëpp dal di sujjóot ila wante iblis istakbara rëylu na wa kaana mu bokk minal kaafirina ci way weddi ya aywa sakk jëf yàlla ne ba ma paree nag malaaka yëpp dal di sujjóot wante iblis moom dafa rëylu bokk ci ñu weddi iblis du malaika waaye dafa nekkoon ci biir malaika yi maanaam raaxu malaika la yoroon moo tax bu ñuy jox ndigal malaaka yi ndigal boobu daf koy concerné parce que raa boobu la yore waaye nag bu ñu delloo ci cosaan moom du malaika parce que iblis ñu ngi ko bind ci safara malaika ñu ngi ko bind ci leer te ñaareel ba malaika du mooy yàlla te iblis mooy na yàlla kon loolu dalil la maanaam preuve la buy wane ne iblis du malaika bu texte rotu doon waaye texte dafa rot wane ne kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi iblis ci jinne yi la bokk loolu moo tax mu mën a mooy boroomam mooy faa gi ma doon wax sànq fa fasian kon kaana minal jinni fa loola tax bokk comme bokk ci jinne ya loolu moo tax fasaqa an amri rabbi mais bu bokkoon ca malaaka yi du ko man kon iblis du malaika jinne la moo tax doo wax illa iblisa ndari iblis mais illa iblisa wante iblis aywa istakbara rëylu na wa kaana minal kaafirina bokk ca wëy weddi ya li ñu dégg ci aaya mooy saxal tawhid ci indi ay tegtalam dañu dégg ci aaya bi saxal nubuwa te mooy yónnee ak wëyu ci ay seede yu koy seede yu jógee ci malakul a'la danañ dégg ci aaya bi noonoo bu iblis noonoo aadama ak képp ku faqee ko ci aadama te la ko yóbbee loolu mooy iñaan ak rëyu iñaan ak rëy lu waaw moo tax iñaan ak rëy melokaan bu bon la ci nit waaw day gàllankoor nit danañ déggee ci aaya yu ne li ñu tuddee qiyaas te mooy analogie walla raisonnement par analogique daf ci am bu baax am ci bu bon maanaam bu normal nga xam ne condition yi analogie war a dajale bu ko dajalee day normal waaye bu fekkee condition yi dafa manqué du baax iblis dafa def raisonnement par analogique parce que pourquoi moom mu ne du sujjóotal aadama bi ko yàlla laajee def ne ana ghayrun minhu parce que aadama mii nga may sujjóotloo maa ko gën mu mel donc ne pourquoi nga ne yaa ko gën mu ne c'est parce que moom yaa ngi ko bind ci ban man nga bind ma ci safara moom dafa jàpp ne safara moo gën suuf comme moom nag lañ ko bind moo gën liñ bindee ki ci yoon kon moom moo war a gën waaw qiyaas la bu yàqu parce que booy qiyaas point bi ngay déparé bu fekkee nekkul bu wér résultat bu muy jur résultat bu du wér moom dafa jàpp ne safara moo gën suuf or que safara gën suuf comme nag moom dafa jàpp ne safara gën suuf mu dépendre ci loolu def qiyaasam bi qiyaas bi day wàcc yoon borom xam-xam ne nañ suuf moo gën
safara. doy na ci rek ne suuf a gën safara mooy bind giñ ci bind nit ñi te ci nit ñi ci la yonent yi nekk rek doyoon na ci. waaye safara li muy lakk ak li muy yàq suuf du yàqu loolu. suuf mooy dëkkuwaayu nit, yonent yi ci suuf lañ dëkkoon. ci suuf lépp lu ñuy lekk, mbay mi ci suuf lay jógee ak yu bare bare bari suuf a koy jur. waaye même buñ nangu xoon ne safara gën suuf, loolu duñ ci tegtaloo ne ku fàqee ko ci safara kon yaay gën ku fàqee ko ci suuf, parce que nit ki mën na am cosaan bu baax ba noppi bon. kon am cosaan bu baax du tekki ne lu ca fàqee ko rek day baax. donte buñ nangu woon sax ne safara gën suuf, loolu du tekki ne kon iblis dafay gën nit. waaye xalaat ku xaal iblis moom. safara lu tax si nit sax safara tax nit tax ñu bind ko moom. moo tax xiyaasam bi dafa yàqu. waaw moo baaxul. waaw xelam rek la. waaw est-ce que baaxul. xaala sunu borom ne ko waaw yaa iblisu yow iblis maa mën a xàq lan moo la tere an tasjuda nga sujjóot. c'est une question. iblis lan moo la tey sujjóot nga sujjóotal limaa loo xam ne xalaxtu maa ko bind bi yadayya ak sama ñaari loxo. nga xam ne dama ko bind ak sama ñaari loxo. moo tax gis nga li ñu tuddee ayat yi nga xam ne dafay tegtale sifaatullaahi comme saaru aaya yi fii yàlla dafa saxalal boppam ñaari loxo, diyal la ko def li nga xam ne dama ko bind ak sama ñaari loxo. ci beneen aaya def ne yëddullaahi benn la ko def singulier, yëddullaahi fawqa aydihim. ci suratul maida def foofu diyal la ko def bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. mais ci beneen aaya wa samaa banaynaaha bi aydin foofu pluriel la ko def. boroom xam-xam yi ne saaru aaya yi mel noonu duñu ko taawil mooy lan nga ne baat bi duñ ko jëlee sens propre mais sens figuré la, wala boog nga ne lii métaphore la, mais yàlla xamut loxo. yaa ngi dégg, yàlla amut loxo nga bañ a dugg ci loolu. yàlla saxalal na boppam loxo, saxalal ko ko nu loxo bi yàlla mel xamuñu ko. waaw xamuñ ko. bul wax mukk ne yàlla boo xamee loxo day niroog nit, te nee na amul dara lu mel ni moom, laysa kamithlihi shay. ndax ñun loolu du lay bu dëgër, ndax ñun xam nañ bopp, xar yeeg bëy xam nañ bopp te taxul ñu niroog ñoom. kon yàlla xam loxo ñu am loxo taxul yàlla niroog ñun, loolu du wax bu dëgër. waaw moo tax borom xam-xam dañ naan yàlla am na loxo jeex nu mel na xamuñ ko, te même buñ ko xamoon amaluñu njëriñ. waaw amaluñu njëriñ. kon fii yàlla nee na li maa xalaxtu li nga xam ne dama koo bind bi yadayya ak sama ñaari loxo. mu ne iblis astakbarta ndax da nga rëylu moo la tey su jot am kunta wala boog da ngaa bokk minal aalina ci way kowe yi, wala yow daal sax garaat dépassé na léegi su jootal nit wala su jootal aadama, da ngaa àgg foofu. lu xew ñu déglu iblis. yàlla dafa laajte ñu déglu iblis. xaala iblis ne ko ana man xayrun maa gën minu ci aadama mii nga ma bëgg a sujjóotloo maa ko gën. lu tax mu ne xalaxta nii danga maa bind min naarin ci safara wa xalaxtawoo nga bind ko min tiinin ci ban. xoolal foofu waxin wi
xalaxta iblis dafa sote taa boobu xalaxta au lieu mu xool ki ko digal waaye muy xool lañ ko digal fàtte na ne ki ko jox ndigal lii kooku moo ko créé waaw ki ko jox ndigal lii ko créé xalaxta nii danga maa bind comme moo la bind kay kon bu la santee defal bul xool lam la sant lan la kii la bind danga maa bind min naarin wa xalaxtahu moom nga bind ko min tiin mu mooy ka ko bind xaala sunu borom ne ko faxru génnal minha ci aljana fa innaka naka yow rajimun kuñ dàq nga waaw dégradé naa la dàq naa la ci sama aljana génnal fii boobu ñu ngi ci aljana nee nañ foofu la ko fekk waaw événement bi biir aljana la amee woon waaw lu ko fa dugal ak coow lu bëree ci nekk lu ko fa yóbbu wa ina alayka naka nekk na ci sa kaw laaxnati sama rëbb ilaa yawmi diini ba ci bisa pay dama lay móolu toujours waaw iblis bi ko yàlla waxee lii xaala iblis ne ko rabbi yow sama borom fan sa ni muñal ma ilaa yawmi yub'asun ba bis bañ leen di dekkal léegi moom xam na ne yàqu na mu ne nag sama yàqute gi ki ko sabab wala ba ci kim sababoo te mooy aadama mi danaa ko yàqal ak lépp lu faxee ko ci yàlla dama bëgg nga may ma fan mooy ba kera nit ñi di dekkee ñu ne bindkat yi ne iblis xam gum xam ak yeewu gum yeewu dafa mel ni dafa bëggoon a piéger yàlla parce que xam nañ ne bis boobu buñ ci àggee foofu dee amatu yowmal bansi bansi moo fa am foofu dañuy dekki mais du bisab dee mu ne yàlla dama bëgg nga muñal ma ba bis booba bu fa iblis àggoon dootul dee yàlla wan ko ne ko danaa la muñal de waaye foofu moom doo fa yegg foofu doo fa yegg parce que foofu moom bu fa àggee ku deewu doon dootoo dee te il faut nga dee xaala sunu borom ne ko fa innaka naka yow minal munzarina bokk nga ci ñi ñuy muñal ba kañ ilaa yawmil waqti ba ca bisa kër ba almaalumi bara bu ñu xam mooy nafqatu fi suur ba nga xam ne lu mu fekkoon ngay dund ci ngay deexee foofu la iblis dooga di deexee nag waaye yow ma yub xasoon moom du fa yegg xaala iblis ne ko fa bi izzatika yàlla maa ngi waat ci sa tedd nga la uxwiyannahum danaa leen beewloo ajma'iina mboole seen ñoom ñëpp danaa leen beew moo tax gis nga ba tey iblis ni muy waxee du wax yàlla fa bi rahmatika du waat ci sifam bi tudd rahmatu du waat ci maxfiratu aywa du waat ci lutfu parce que yëpp day tegtal yërmande ak ñeewente mais ci baatu izzatu ci la waat moo tax iblis dëgër waaw iblis dafa dëgër parce que bi mu bëggee def li muy def xam na fan lay jaar yàlla mu ne ko fa bi izzatika ci sa dëgër gi ci sa tedd gi ci lay waat la uxwiyannahum ajma'iin ñoom ñëpp danaa leen beew ilaa ibadaka ba mu des say jaam almuux minhum ca ñoom almuxlasiina ña da ñu sellal wax naa démb ne bokkul ak almuxlisiina waaw almuxlasiina kooku dafa mel ni voix passif la aywa almuxlisiina kooku voix actif la bokkuñu kii da ngay recevoir dañ la koy defal doo ci dara muxlisiina yaa koy defal sa kon ñii dañoo sell mais yàllaa leen sellal muxlis mooy aji sellal mooy kooku yaa koy def yaa koy liggéey moo tax ma ne actif la booy dégager activité la booy dégager yaa koy def fii nag loo ci dara da ngay toog rek ñu def la ko yaari baat yi bokkuñu moo tax ma wax ne démb iblis bokk na ci ñi seede ne yonent yàlla yuusufa set na wecc iblis bokk na ci ñi seede loolu parce que yonent yàlla yuusufa yàlla daf la wax ne innahu min ibadina al muxlasina dafa bokk ci jaam yi nga xam ne dama leen sellal loolu yàllaa ko seedeel yuusufa iblis moom nee na ñëpp danaa leen beewal ba mu des ñi nga sellal kon yuusufa du bokk parce que yuusufa muxlasin la
ñaari ay yi ngay boolante kay li ngeen mën ko yàq ah li mu defar bari kenn mënu ko yàq li ngeen defal nag waaw kon gis nga ilaa ibadaka ba mu des say jaam minhum ca ñoom al muxlasiina ña dañuñ sellal xaala sunu borom ne fal xaqu maay dëgg waaw fa ana al xaqu tax al xaqu xabarun li mubtada in maxsuufin taqdiruhu ana fa ana al xaqu mubtada xabar man may dëgg wal xaqa aqulu te it dëgg rek lay wax wa aqulu al xaqa alxaqa complément d'objet direct la maful muqaddam wa aqulu alxaqa waaye bu fekkee nag dafa jiitu dafay tegtale xasru dëgg rek lay wax man yàlla may dëgg te dëgg rek lay wax loolu mooy fal xaqu wal xaqa waaw moo tax man la maful muqaddam la waaw bu dee jàng nga naxu waaw maful muqaddam la fal xaqu wal xaqa aqulu man yàlla may dëgg te dëgg rekk nag lay wax boo ne wa aqulu alxaq dootu tegtale dëgg rekk lay wax waaye boo ne wal xaq aqulu mooy dëgg rekk lay wax du ma wax leneen aywa dëgg gi ma wax mooy la mooy la am la an na danaa feesal jahannama gis nga laam googu mu wote atul lil qasam wallahi al jahannama danaa ko feesal mu feddili ko encore ak nunu tawkit asaqila nuun gi day feddili wax wallahi danaa feesal jahannama danaa ko feesal te min ka te iblis ci yow mii lay tàmbalee yow lay tàmbalee wa mimman tabi'aka ak ñi nga xam ne topp nañ la minhum ci ñoom nit ñooñu ajma'iina boole seen boo duggee pare na keneen ku ma ciy teg ci ñoom képp ku àndoon a yow dugg si xul waxal yow yonent bi na leen maa asalukum laajuma leen alayhi lii ma leen di jottali min ajrin benn pay laajuma pay wa maa ana déet man it minal mutakallifiina ma bokk ci woy waxantu yi maanaam ñiy sos wax waaw du ma ñooñu li may wax lu dëggu la ba tey takalluf dana tekki kuy wane lu nekkul ci moom ba tey loolu dañ koy tuddee takalluf waaw soit ci sa waxin la soit ci sa doxin la ci say démarche la li nga bëgg a wan nit ñi ci yow mooy sa aspect extérieur bi li nga bëgg a wan nit ñi au fond du loolu moo nekk waaw du loolu moo nekk ne ci di romb benn mbooloo nga yëg ni mbooloo maa ngi lay xool nga changé ni nga doon doxee te réellement noonu du sa doxin mais nit ñi rek nga bëgg a woon loolu wala ngay wax ci biir mbooloo nga changé sa ton waxin te fekk normalement dooy waxee noonu loolu mooy takalluf yonent bi du noonu yonent bi saa yoo gisee mu def wala mu wax wala comportement nature la ci moom nature la dafay réagir par nature noonu lay réagir ci waxam ci démarche am ci comportement am waaw du la wan mukk comportement boo xam ne da koy wane fii dem fële changé ko maanaam li muy wax daal dafa nekk attitude boo xam ne dafa nekk nature ci moom loolu mooy wama anna minal mutakallifin xam nga comportement ma mun na changer ni may comporté woo ak kii ma dem ci kële comporté woo beneen comportement parce que loolu man maa koy jéem a exercer sama bopp mais nekkul nature ci man loolu la yàlla di dàqal yonent bi ne ko wama anna minal mutakallifin laajte fu ma pay ci li may wax te it du ma def takalluf ay in huwa déet lii may wax muy alquran ila zikru ndare muy ak waar lil aalamiina ñeexal bindee fi moo tax dina islam c'est une religion universelle parce que dafa ñëw pour aalamiina bindee fi yëpp la ay wala ta'lamun na wallahi da ngeen xam naba'uhu xibaaru alquran ba'da hiinin gannaaw jamono waaw ngeen ko xam bu ko defee ne hiinin jooju uute nañ ci
am na ñu ne gannaaw dee am na ñu ne après ba xiinin ji day walaa ban waaw jamono bu nekk rek ñuy xam ci alquran luñ xamuloon alquran di ji ñu gën a wéen génneel ay kéemtaan xam ne jamono moo koy indi la tax la mën a nëbba ubu baax da xiin danañ déggee ci aaya bi ŋàññi gu ñu ŋàññi rëy ak iñaan ak xaraam gu mu araam rëy dafa araam iñaan dafa araam dégg nañ ci aaya bi yoonal nañ qiyaas te mooy li ma doon wax analogie bu fekkee dafa nekk qiyaas bu wér waaye danañ ci déggee ba léegi daasi bi nekk ci qiyaas bu fekkee dafa yàqu lim la mën a jural ñu fàttaliku dama ko mos a def benn waaye ju ma nekkaloon dafa bëggoon débattre lool xam nga boo demee ci mantiq mooy la logique boo bëggee dàq dara walla nga bëgg a saxal dara xam na nooy classé say idée ba mu jural la benn résultat boobu nag mën na dëgg mën na bañ a dëgg waaw mu ngi mel ni nga ne képp kuy noyyi day dee te nit day noyyi kon loo ciy déggee nit day dee loolu la ñu tuddee xiyaas léegi mu am benn dessin bu nekk ci miir bi dessin bu benn kéwél ma ne ko Moustapha waa ji Moustapha la ma ne ko Moustapha lii lan la mu ne ma lii kéwél la ma ne teg ba ci kanam ma ne ko kéwél lan la kéwél day dund mu ne waaw waxee kéwél day dund di ma topp ma ne ko kon lii day dund ma ne déedéet dund ma ne ko yaa ko wax parce que point bi mu déparé moo baaxul parce que lii du kéwél donc résultat moom lay jox du baax te accepté na ko nee na kéwél la te du kéwél façon yi mel noonu dégg nañ ci aaya bi yoonal nañ waat ci yàlla wala ci ay melokaanam wala ci turam te yaa ngi koy déggee ci iblis waat gi mu waat ci baat ba xisatu melokaan la ci yàlla dafa xam turu yàlla bokkul ak melokaanu yàlla ñaar la yu bokk dagan nañu waat ci yàlla dagan nañu waat ci turam yi dagan nañu waat ci melokaan baatu xisatu loolu melokaan la baatu xasiis mooy tur bi donc tur wi ak melokaan bi ñooy bokk même étymologie wala ñooy bokk radical donc xasiis mooy tekki aji tedd xisatu mooy tekki tedd na bu dañ naan kële ismu la kii melokaan la kon dagan na waat ci tur yàlla dagan na waat ci melokaanam dana dégg ci aaya bi ne koo xam ne yàlla dafa dogal ne day texe saytaane du man ci moom dara du ko mën a beewal du ko mën a réeral déggee nañ ci aaya bi yàlla ngi ŋàññi li ma doon expliqué takalluf boo xam ne dafa yóbbu boroomam ci lu dul dëgg wala waxal yàlla loo xam ne defu ko wala waxal yonent bi wala jullit ñi lu ñu waxul defuñ ko danañ déggee ci aaya bi dëggub alquran ci li muy wax donte le ab jamono lay nekk après waaye alquran moom li mu la wax day nekk dëgg mën nañ ko bañ a xam ñun ci suñ jamono ñu dem ba jëmmi jamono ñooñu ñoo koy doo ko xam waxta fi ne dañu gis ay aay yoo xam ne la ko boroom xam-xam yi njëkk yi doon tekkee loolaa tombé woon seen jamono noonu lañ ko mënoon a déggee waaye jamono bi boo ko tekkee loolu dem إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا